طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. bokki jullit yi gannaaw ba nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal ji ndokkeel jullit yépp ci at mi nga xam ne moom lañu dugg muy at mi nga xam ne suñu tuddee lu waral at mi tur wi atum jullit yi bala ma ci agsi am na càggante gu rëy guñ ci dal ñun jullit yépp rawati nag ñi dëkk ci réew mi am na ñooñ boo leen tegaloon lu ñu gën a bëgg ne leen wax ma bis bi atum jullit yi tàmbali keneen mën na koo jël waaye du kooka yitteelu leen waxaale wuñ nag lu tax mu tudd atum jullit yi foofu nag ab jullit war na fa jóge jéem a xam lu néew néew fa diina ci jaar ba agsi fii lum néew néew war na caa xam dara rawati nag mu dégg ñu naan ci weeru jullit yi ak atum jullit yi waaye lañ gën a bàyyi xel daal mooy weneen weer wuy dee ak a dekki mu jaral leen lu nekk am nañu boo leen laajoon tey dañu lay wax ne la bisu tam xarit gi amuñ ca benn takk lu dul reer bañ cay reer kepp suñ nee tey la benn fan suba la benn fan astaghfirullah suba la benn fan bu ñu ko waxee léeg-léeg ñu ne kon bisub tam xarit gi bi sàngam la lañ ci gën a jàpp daal mooy reer yañ cay reer kese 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 te moo ne reer ji da ko dab rek kon buñ ne bis bi jëkk ci atum jullit jullit bi war na ne tekk ñe lu tax ñu ne atum jullit ak bis ba cay jëkk ak ba cay mujj mooy lan bokk yi weer bi nga xam ne ci la ñu dugg muy war tam xarit bari na xew-xew yu ci xew ci biir diiney lislaam war a ñor jullit bu nekk jullit war caa yége ne moom mooy doyadal boppam ak di xeeb boppam waaye doye di wut te xeebu wutit am na fu mu jaar fi ñëpp jaar wala fu ko raw bokk yi weer wi am na ci xew-xew boo xam ne nit mën naa waxtaani xew-xew bu nekk waaye dana wuteeg xew-xew bi yoon wuñ jóge ak fuñ jaar mas na caa jàpp ne xew-xew ya ca am bokk na ca bopp dafa wëlbati doxinu jamono muy doxe neneen wëlbati na jamono daan doxe fekk na ci suñuy maam ñu naan atum ëgg ba doonte yàggul lool ñii naan atum barigo benn ba ñii naan atum ràmm ja wala ràmm ma atum ràmm ma kenn ku ne daal ci ay maamam amoon na takk bu mu takkoon di ci takk booba léegi ñaata at la di ko fàttaliku am ci ñuy fàttaliku atum at ma nga xam ne ca lañ daan dajale jur ga di ko rendi muy atum berne ja atum berne ja waaye nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ak gëneem àdduna dañu daan wax amal fiil at ma ñay ya ñëwee makka ànd ak ña waroon ca seeni kaw war ne dañuy toj kaaba gi wala dañu koy toxal yóbbu ko fa leen soob leen dal leen ca alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil faj'alahum ka'asfin ma'kul am na ñooñ takk boobu lañu naan takk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane at ñaan mi ngi gane àdduna amal fiil wala nangami at maa qabla amal fiil bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag wuutee ak ñëpp ndax tur yi mu tudd
bu fekkee am na ku ko jëkk a tudd it siiwut Muhammad bu fekkee am na ku ko jëkk a tudd siiwagut bokk te daa am lu tax ñu tuddi ko ka ko doon tuddi ko gannaaw dogal suñu borom bi subhanahu wa taala am ay dakkantal yu bari al amin al ma'mun al mahmud yu bari la Abdullahi Abdul Ahad Abdul Qadir Abdul Muhaymin Abdul Jabbar ba tur yi na gàññ kon ba mu ganee àdduna ba tàmbalee wuute ak ñim fi fekk mu dox ba am ndigal ci woo nit ñi tàmbale ko ci waa këram wa anzir ashirataka al aqrabin tàmbaleel woote bi ci sa waa kër ca la woote woon tudd doomam ju jigéen ne ko na nga xam ne awuma lenn lu ma la dencal awma lu ma lay dig mënuma laa jariñ dara lu dul nga ñëw ànd ak man ci lii may woote soo ko defee da nga am lu dul jeex loo xam ne foogoo ko woon xamoo ko woon sax ba di ko wuti tàmbali ko faa waxe ba génn ci penc ma ñu ne ko du fi amee jaar-jaar yu bari la xat-xat yu metti moo tax du xew-xewab kese rek tax jullit yi ne atum jullit yi déedéet xat-xat yu metti yooyu bu ñu ko tënkee ndogal gu nekk wàcc na ci kawam ci biir wooteem boobu yi te teewut ñu naan moom mi ngi gën a àdduna amal fiil ba yàlla dogal mu am ndigalul jóge Makka dem Madina daj lam daj ca yoon wax bu ñu ñëwee ci suñu biir réew mi am na bindkat yu ci bind am na ku ñuy wax Serigne Moussa Ka mi ngi naan fanaan na ci mu xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababacar lu nekk muy daj muy jóge Makka dem Madina ñu koy wax gàddaay mooy foo xam ne fa soo fa yéene dellu si waat bari na ñu ko def nag waaye ak a wuute gàddaayam ga am na ñu ko def suñ jamono réew mañ nekk moo ne ci fitna amatuñ fa njaboot bu fekkee am nañ fa soxna nekkatul di dund amatuñ fa doom amatuñ fa ndey amatuñ fa baay amatuñ fa alal ñu gàddaay fa dem fa neen bokkut ak loola am nañu nit jamono xat rek réew mañ nekk dara xew fa lu jàmm waaye ñoom ñoo fa mënut a nekk ndax amuñ fa liggéey ñu gàddaay fa dem fa neen waaye moom gàddaayam gii ba muy dem dëgg nag bu ma see dem fa mu jóge woon it fa mu jëmoon it bu fa ma see dem it gëj na fa ci jumtuwaay yu néew ndax ña ko doon dabi ñoo ko gënoon a gaaw lu ñu war bu fekkee amoon na lu mu war sax ca saasa Muhammad al-Busayri mi ngi nettali ci Hamsiya ku ñuy wax Suraqata moom la sëriñ bi waxaat ci Jazbul Qulub saaqu Suraqata sirran moom la sëriñ bi wax ne ku ko indi fekk mi ngi dund da nga am nangam boo indee mara dem si fekk mu def leneen it da nga am nangam waaye nag xamuñu woon ne wa yamkuruun wa yamkurullah wallahu xayrul makirin bokk yi nag gàddaayam googu moo wëlbati jamono ndax ba mu ko defee ña cay ànd ca bañ toll ci lim bañ fa toll ci la leen yàlla ne léegi nag ku leen na njoos na leen ko njoccat udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir alladina uxriju min diyarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna allah kon boog bu leen njoos waaye ku leen njoos njoccat leen ko ndax am ngeen doole jooju ñu am nag ci dooley pas-pas ak dooley nit ab limub nit ñu man dara ku ko am da ngay daal di mën a taxaw ba ñuy taxaw nag ci lañ ne
gannaaw gàddaay gi dafa ànd ak njàmbaar ànd ak tadxiya mooy loo bëgg lool moo la ko taxoon a wut ba am ko nga mën koo ñàkk tey ndax nangam ñoom lañ lu ñu mën a jëlee seen bakkanee ca la woon te jaraloon na leen ko am na ñooñ dañ doon ngoro ñu ne leen doo yóbbaale soxna si soo ko bëggee yóbbaale da ngay ñàkk alal ñàkk sa soxna mën a jaral na ma ko am na ñoo xam dañ ko ne doom ji du dem jabar jigéen ji du dem mën a ayta na fi des am na ñooñ dañoo nekkoon ñu bari alal ay grossiste ñu ne leen déet grossiste mu boo ko xasee bu ubbi moomatoo ko waa dëkk bee ko moom du bu la neexee ubbi bu la neexee tëj déedéet waxuma laa di génn dëkk bi di ko fi bàyyi kon kay da nga ko fi mën a bàyyi wala nga toog fi ak ñun mu ne leen bàyyi naa ko fi dem leen jël leen alal ji ma dem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ànd nag muñ waaye la ca am mooy yaa rasulallah maa ngi nii jéggal ma mooy bisu fatxu makka lu leen metti woon ba ñu fay jógee rek bis bu ñu ñëwee makka muy teg ko seen loxo am nañ ci mbégte moo ko jar ak ngërëmul yàlla dolli ca moo tax bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee yëf yi gën a yaatu dem fu bari ñuy dem di ubbi ay dëkk di fa dugal lislaam ci lañ ne léegi nag ginnaaw dem nañu suñ bopp xeet wu taxaw lañ aw xeet dafa am lañ leen di xàmmee dañuy am ay bés di ami takk yu dëgër di ami at kon xew-xew bi ci amoon muy gàddaay gi ci lay jullit yépp dajee benn yoon amul kenn ku ca wuute ci ne nañ sàkk bis boo xam ne jullit yee ko moom di ci tàmbalee seenum at di ci wàññi seeni at ñu ne nañ ko def kon Seydina Omar bokk na ci ñi ko jëkk gaaral wala bañ ko gaaralee tegu ca benn baat te moom fu ma seen jëm ñu bare bari jëm fa wala ku fu jëmuti doo ko feeñal ñu ne nañ jël weer wii nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge woon Makka ci ndigalu suñu borom gàddaay ngir rawale diine ak pas-pas ba état taxaw ci état jullit waxuma réewum jullit de réewum lislaam de waaye réewum jullit laa wax waxuma réewum lislaam waaye réewum jullit laa wax ba mu taxawee ñu am raaya wuñu leen di xàmmee am col mu ñu leen di xàmmee foo ko xoolee xam ne jullit a nga nee ami bés muy ko teg tabaski nañu wut at moo xam ne nag moom la ñuy fàttaliku di ci wàññi suñu at ñépp ne nañ ko def gàddaayu yonent bi jëm Makka jóge Makka jëm Madina ñépp ne ay ca ndax la ca nekk ci am njàngat mu bari bàyyi loo wut ba am ko man koo ñàkk te yàlla tax te loolu muñ moo koy jox nit ki waaye ak jàmbaar du koo songal daan ko waaye jàmbaar mooy ku ne la nga yor nga nanga koo ñàkk te yàlla tax bàyyi la ca des ak suñu borom ba yàlla indi ko fii mu ko indi kon atum jullit yi lu mat a ràññeel ci ab jullit la bu ñu ñëwee ci fii ñu dëkk ci wet gi ñu dëkk ci réew mi am na ci koo xam ne musta sàkk at mu muy fàttali te jëlewu ko ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dégg ñaan amal assasine ama bamsasin safaru bamsasin pare na junnatu ak lim yooyu nga xam ne day tàmbalee ci gàddaayu yonent bi ak léegi nangami atam yi assasine mooy junni ñett téeméer ak benn am na lu mu wax ama jay sasin tam am na lu muy wax junni ak ñett téeméer ak fukk ñett waaye bamsasin it am na lu muy wax junni ak ñett téeméer ak ñeen fukk ak ñaar coow fi la doon date ay datam ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu jullit yépp war a jël da ngay dégg ñu ne lii film bi mooy safar la woon màggalu safar 2001 déedéet safar 2001 amut nañ xool safar ca gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la tolloo mooy dàqal borom foofu moo koy gënal loolu moo tudd safar moom bu ñu xasee wax nañ jël gàddaay gi loolu misaal la ci kon boog lu jullit yi war a yittewoo la
tàmbalewut ci bisu tamxarit gi ñuy lekk cere yi waaye benn panu tamxarit la atum jullit di tàmbali. am at nag suñ ko waxee ci jullit mooy ay bis rek du xew-xew kese bokk yi bis yi nga xam ne moom la ñuy xëy di ko yandu muy sot yi dem ak a dikk guddeeg bëccëg li ñu dal suñu digganteeg moom mooy wolof di wax naan ki nga dénk sa ngunu mooy jur góotoo say donk ki nga dénk sa ngunu mooy jur góotoo say donk ku ne xam na ne koo xam ne amutoon ganaar musu koo am nga dénk ko ngunu mooy lu ëpp daal fukki ganaar bis bu sax nga gis mu rocc ay donk xewal ko ba mu sax mu di ko jur góotoo sam xel war naa dem ci say ganaar ba xam ñaataa ca des mooy bis yi ñëw ba matum at fekke woon nañ ko daaw nañ xam ne atum lëmm jug na ci suñuy dund te ku am at jóge ci dundam mii gën a jege ak faatoom ni ñu koy misaale léeg-léeg ku jóge cib dëkk jëm cib dëkk di romb portey kilomètres yooyu portey yooyu ñu bind dëkk sangam kilomètre nangami kilomètre bu dee Sénégal kilomètres yi dañuy xonq ci bopp bi yii verte yii mboq waaye boo ci romb rek na la wóor yaa ngi gën a jege dëkk ba nga jëm ndax weesu nga benn kilomètre su boobaa nag dëkk bu nekk ak nañ koy waajale boo see dugg am na ñooñ bu ñuy génn fañ dëkk duñ sol yenn mbubb yi yenn yére yi yenn menn col mi duñ ko sol dañuy sol lu yemamaay ndax dañ koy tukkee rek waaye suñ ñëwee ñaare ba jub dëkk ba dañuy taxaw solowaat ndax dëkk ba loolu la laaj gën nañ koo jege ñii dem Makka di ñëw sax da leen di dal dañuy sol lu yemamaay buñ duggee ci fafal naaw gi bañ naan feeg ñaari wax danañ àgg ci réew ma nga gis kenn ku nekk duggaat ci biir waaj ba jekk di nurub alxaaji wala xaaja te xamuñu ne alxaaj jeex na bu yàgg xaaja tam jeex na bu yàgg am col rek a fa des bu dul lam fas ci xolam col mi wara si ko ci mën a xàmmee kese muy am ci waaye daal li ma bëgg a wax mooy dëkk bu nekk ku fay jëm am na waajtaayam kon bu am at ñëwee jàll gannaaw buñ ci fàttalikoo jàng ci lu waroon yonent bi gàddaay rawale pas-pas suñuy pas-pas nañ ko xoolaat li ñuy wax tatxiya ñekk lu bëgg lool te yàlla tax dañ ko ci jàng waaye jàng ci itam booloo ndax bañ ne nañ ko jàpp dat bi jullit yi data seeni dat kenn werante wu ca xam nañ ne ñoo ko bokk lu kenn mënut a séddoo la te fa ñu ko yéene séddoo la nit ka ñëwoon ci Sëriñ Abdul Xaadir ne ko dama bëgg nga jox ma sama wàll ci màggal gi mu ne ko insha allah bañ xëyee jàmm ñu xëy mu waxaat ko mu ne ko nañ bàyyi ba ngoon jotee daf ko ne màggal gi de la ci waaye di jëlee séddale guñ ko léegi yawmal xiyaama lañ koy séddoo te boobu ba lañ la sédd ba ñu sédd waa ji danañ xam ba xam pas-pas bu ñu ca amoon ak lu taxoon muy def door ko jox wàll kon boog dañoo jëm foo xam ne duñ dëpp bis bu jàll rek jàll na waxaante wuñ muy jàll matum at kon boroom xam-xam nee na ki yeewu dëgg moom mooy koo xam ne waxuñu weer waxuñu at waaye bis bu set day fexe ba tey mu fas yéene mu gën a baax démb waaye ñaan yàlla fekke ëllëg it ba ëllëgam gën a baax tey loolu suñ koy def ba mat weer di mati at lu ñu gën a jege bis ba gën a bari ay bagages yu diis te tukki nag yóbbu fa bagage yu bari wàññiwu ca dara bu dee yu baax la yoo xam ne ca digg pénc bi nga koy wàcce ñëpp wër ko ku ne xam ne lu baax la waaye safaan ba nag mooy safaan ba am na ñooñ bu ñu tukkee dañuy yoloo si ndànk dugg seen kër tëdd wëradi nga xam ne nit ñi dañ naan taala seeti naa ko seetuma ko ci wër dem nga la ñuy wax waaye du ñu seetlu mu leen ëndaaleen te fekk am na lu mu ëndaaleen daa bëggul ku ko gis ma ngi mu denc des ko mën ta weer ci pénc ma rek yàlla ñu yàlla musal ci loolu nag kon dugg nañ atum gàddaay gi yàlla nañ ko tal te lu ñu defoon ci at mi weesu yàlla nañ ko suñu borom jéggal lu ñu ca defoon ci lu ñu war a def it yàlla nañ ko suñu borom làqal
fu yàq yeggut yàlla na ci yàlla yoor jullit yi loxol ndimbalam la waaye yàlla na ci yàlla toroxalit ñi nga xam ne ay noonu lislaam lañ ak noonu jullit yi ba faw ñi nga xam ne dañ cee jiitu yàlla na leen yàlla yërëm ñi nga xam ne dañu fee deseeli it yàlla na leen yàlla dimbali ba bis bu jàll gën démb bis buy xëy si suba it gën tay at mi ñu nekkit te lu mat juróom nangami weer ci ati jullit yi fekkoon réew mi ci fitna yàlla nañu ko at mi di dikk fàtteloo ñi nga xam ne dañoo wéré di it ba ne làcc yàlla na leen suñu borom yëkkati te ñu fekk ko ay ati at te di ànd ko wér akuk tal te yàlla di dox ba faw suñu digganteeg seytaane yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya